li ci yéenekaay yi Abdoulaye Bob dal leen ak jàmm yéenekaay yu bari xëyandoo tey mbirum yoon Walf Quotidien fa la desandi lu aju ci dossier Farba Ngom ak Amadou Sall yéenekaay bi ne njaw a ngi wéy di desi xambin ci yooyu le dossier am na ci ay njeexital yu tàmbalee feeñ ku yaboo sax sentu ñeneen ñoo xamante ne mun nañ leen a wóolu ci kanamu yoon ci lu yàggatul ku demee ni Cheikh Tidiane Seck ku demee ni Ibrahima Ba di doom ci Amadou Ba premier ministre gawoon ku demee ni Babacar Niang ku demee ni Samuel Sarr ñu ngi ko war a wóolu ci beneen dossier Mamadou Sy ku demee ni Wali Ballago Seck ku demee ni Saliou Silla yéen cabinet ak ñeneen mun nañ leen a wóolu ci li nga xamante ne mooy dossier tegu ci ndoddu Farba Ngom ak Amadou Sall di doom ci Macky Sall mu ngi ci yéen cabinet di Walf Quotidien yéen cabinet di L'Observateur génnagul ci mbirum Amadou Sall ak Farba Ngom yéen cabinet bu weesoo ñooñule kii di Amadou Ba premier ministre gawoon ci jamono ji yoon teg na ko gët mu ngi koy gëstu ngir mu mun a leeral coowal téeméeri milliards ak ñeent fukk ak benn yéen cabinet moo ñu ko yëggee Libération ne am leneen loo xamante ne enquêteurs yi ñu ngi koy leerlu ci mbirum Farba Ngom enquête ga génn nañ ko xóotal démb sax dégluwaat nañ ko ci lu yaatu ca section de recherche jëm ci coowal suuf ca lotissement BOA Farba Ngom déglu nañ ko ca indi na ci ay leeral mu ngi ci yéen kaabi di Libération yéen kaabi di Tribune di ñu xam lekk Azoura Fall mi yëkkati ay saaga jagleel ko njiitu réew ma woon Macky Sall saaga yooyu nag tax na ay plainte tegu ci table procureur la ñu bëgg mooy ñu teewlu Azoura Fall mun koo déglu ci kanamu yoon yéen cabinet plainte ya mu ngi tukkee ci njabootu njiitu réew ma woon di Macky Sall tey jii sax mun nañoo sentu yeneen i plainte yoo xamante ne dina dem ci ndoddu kii di Azoura Fall mi jota saaga njiitu réew ma woon di Macky Sall Thierno Bocoum di politicien xam le ne tey procureur warta noppee ci bile dossier na ci déglu Azoura Fall yéen cabinet di Source A xëy ñu ko xamle ne plainte yaa ngay dàqante ci table procureur jëm ci Azoura Fall mi jota saaga njiitu réew moon di Macky Sall yéen cabinet ba tax na plainte yaa ngi daanaka door dàqe leneen itamit ci Source A mu ngi ñu dégtal coowal 1000 milliards yoo xamante ne Ousmane Sonko premier ministre waxoon na ko ne fekk nañ ko ci ab compte bancaire loolee nag député ba woon di Sanu Jon jot na ko déggal ne yo googule compte bancaire bu 1000 milliards kenn moomu ko ku dul Macky Sall jotoon na ci amal décret sax laata présidentielle 2024 jotoon ca viré lu toll ci juróom benn téeméeri milliards mu ngi ci yéen kaabi di Source A yéen kaabi di Point Actu xëy amal taxaw seetlu ci Mansour Faye ak Barthélémy Diaz mi ñu ne dañoo wét ci seen i jafe-jafe kenn ku ne amee nga dossier ci kanamu yoon waaye amul kenn ku jóg ngir taxawu la ngir ñaxtul la ci jamono ji wét nañu ak seen i dossier yéen kaabi di Les Échos xëy duñu dégtal wàllu politique ak dialogue politique bi jiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye woote ci fan yi ñu jëm taxaw seetlu ba ca Ibrahima Bakhoum taskatu xibaar analyste politique def xam ne ci googuleb dialogue mun nañ caa bañ a séntu waa APR mun nañ caa bañ a teg seen tànk ci googuleb waxtaan ndax jafe-jafe yi nga xamante ne APR mu ngi koy dund ci nguurug Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko 24 heures ne ci nguur gile ñu ngi bëgg a joyantiwaat mbéy mi jaare ko ci coopération gi dox diggante Sénégal ak France Mabouba Diagne ji jawri ngi ñu denk wàllu mbéy mi xam le ne duñ ci yox-yoxi benn yoon bëgg nañu béy dundee Sénégal muñ caa yegg 24 heures ne lu jëm ci wàllu tabaski bi nguur gi jot na ci amal waxtaan gu yaatu premier ministre xam le ne daañu amal opération bu mag a mag daanaka dina am bërëb goo xamante ne dañ koy jagleel njaayum xar yi ci tabaski bi diggante Diamniadio ak Ndakaaru lay doon yéen kaabi di Sud Quotidien daanaka lépp yemb na ci wàccaayu tabaski bi li mu xar yiñ ci séntu ci atum ren ji wax nañ ko ca nguur gi nag jël na matuwaay yi war ba tax na yenn bërëb yi nga xamante fa lañ doon jaaree xar yi loolee du mun a sotti ci atum ren ji fu mel ni peggu stade Léopold Sédar Senghor liggéey gañ fa amal ba tax na duñ fa seetaan kenn mu fay jaar ay xaram yéen kaabi di yor gi ne premier ministre waxtaan na mesure ya daanaka fësal na ko Sénégal ne bëgg naa soobu ci tabaski gu mucc ayib ci jamono joo xamante ne xar yaa ngi tàmbale dugg si xar yooyu nag duñ leen bàyyi fenn fu ne ci mbeddu Ndakaar yu ñu toog fa daanaka dañ koy yoonal bi de yoon mu ngi ci yéen kaabi di yor gi yéen kaabi di l'info di ñu dégtal Sénégal mi doon célèbre yoonu juróomeelu assemblée générale mu soxal évêque yu Afrique soo jant ndaje ma yaatu woon lool xool nees mun a def bi ñu sàmm jàmm Afrique rawatina bu àddina gi
ba tax na ci googu lépp ndaje njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ma nga foon jot naa rafetlu taxawaayu église bi fii ci Sénégal ak ci àddina wërngal këpp yéen kaabi di Vox Populi xëy wutali primature jooy nañu wet ndax aide de camp bu Ousmane Sonko dem na Pape Mignane Ndong doomu jilaas bi démb la génn àddina yéen kaabi ne malaise ko yóbbu ay kàddoom ci biir yéen kaabi di Vox Populi premier ministre seede na ci aide de camp ne ku jàmbaar lay farlu woon ci liggéey bi mu ngi doon sax waajal yoonu Makka atum ren ji yéen kaabi di Vox Populi ne Sénégal ñàkk na kàngam réew mi quotidien di ñu xam ne pétrole bi te moo ne de bari na ci li nga xamante ne mooy essence bi ak nu mu demee fii ci réewum Sénégal cher fi lool te boo demee ci réew yi dend ak Sénégal taxu fa cher ana kañ la Sénégal di tàqalikook essence gu cher mu ngi ci yéen kaay bi di réew mi quotidien yéen kaay geneen di record dikkat na ci Ligue des champions Inter mi jota noggatu Barça ñeenti bal ci ñett la ko daan yéen kaay bi samp ab laaj ndax Arsenal ndax mun na xañ Paris Saint-Germain mu daanaka mu jël ñaareelu finalam yéen kaay bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk ci jamono ji gannaaw Inter bi nga xamante ne jot naa yëglu démb ci kanamu Barcelone mi nga xamante ne daanaka xalam demoon na bay neex bu mba dog mujj ñoo am démb ndam Lamine Yamal ak ay naataangoom ci googu lépp jongante dañ ci dikkaat daaray alxuraan sëriñ Modou Gueye Pire di daaray internat moderne bu mucc ayib lool ndax day yombalal bépp waajur bu bëgg doomam jàng alxuraan ci condition yu baax yu ànd ak sécurité bu doy ci diir bu gàtt mu mokkal alxuraan mokkal bu rafet boole kook yar gu mat sëkk ak yeneen formation yu ñu koy defal ci biir njàng mi lu ci mel ni français ak anglais tàggat ko itam ba mu jàng diinam xam li ko diinam sant ak li mu ko tere yëpp waaye lii la waajur yëpp doon ñaan daaray internat moderne ànd ak sécurité bu doy ay caméra surveillance ay garde du corps ak oustaz yu xarañ yu mën jàngale alxuraan ak xam-xamu diina ñu amit équipe bu doy buy toppatoo xale yi di leen sang di leen solo yëre yu set fii daal mooy daaray internat bi wóor ànd ak xel mu dal ngir say doom ndax nag dafa am ci biir ay chambre yu set ay lal yu baax ak toilette yu mucc ayib xale yi di lekk ñam bu baax ak ndox mu sell mu ñuy naan ànd ak ay docteur yu saytu seen wér-gu-yaram waxtu wu nekk daara alxuraan sëriñ Modou Gueye Pire di daara internat moderne bi mucc ayib lool ci taxawaayu professeur Ousmane Ndiaye seen adresse ma nga nekk ca Ndakaaru Ñankurab inscription bi 75 000 la mensualité bi 50 000 la jokkool ak professeur Ousmane Ndiaye ci numéro téléphone bi 77 536 83 85 536 83 85 daw leen gaaw yóbbu seeni doom balaa nombre bi di mat ndax nag dañuy limiter nombre bi ngir xale yi mën a nekk ci condition yu baax mëne ak daara internat Serigne Modou Gueye Pire bii ku sa doom mënul alxuraan rek yow la neex.